parce que tey nii. tey yow jëndoo xar noppil. donte sax du tabaski bi. xam ngeen ne dañoo nekk ci conjoncture bi metti Covid lañ doon wax pare nañ ci léegi ñu ne Ukraine Russie. lépp yokk na même avant tabaski. mais bu tabaski bi ñëwee nag nit ñi dañoo gën a jaaxle tombe ñu dugg ci nawet. nawet ku ne nawet Sénégal ñëpp a xam lu nawet di tekki ak niñ koy dundee. balaa sax tabaski bi dañuy remarqué que lépp a yokk mais liñ ñu jox comme lay mooy guerre Ukraine bi. te loolu boo xool ci àdduna bi yëpp te booy xool du Sénégal kese bu dee par exemple da nga jël ci côté carburant bi démb maa ngi doon wax ak kenn Espagne ñoom li ñuy jaayee fii 800 900 ñoom ñu ngi koy jaayee 1300 et quelque donc ñun tane nañ booy xool Allemagne nee nañu 1974 dañuy gëj am situation bi Belgique entre 81 et 82 donc ñun. jigéen ñi li ñu gën a sonal mooy dafa am liggéey bi waroon jiitu liggéey bi lan mooy éducation à la consommation principe directeur des Nations Unies nee na way jëfandiku bu ne da nga war a am xibaar ci li ngay jënd am information am éducation ñàkk éducation boobu nag en tant que ñun li ñuy naan gestionnaire par excellence du panier de la ménagère ñun dafa mel ni ministre de la femme ñoom en général ci folklore yeeg ci parité yooyu te dund éducation à la consommation c'est tellement important quand on parle de l'éducation à la consommation d'abord mooy lekk mooy naan éducation à la consommation boo ko deful consommer local mënoo ko réussir c'est impossible parce que tey benn jigéen boo ko ne boo jëlee céréales locales par exemple le mil suuna li ñuy naan élément nutritif yi valeur nutritive yi mu amee nga xamal ko ba mu xam ko par exemple mu ëpp par exemple spaghetti boo xam ne wala macaroni boo xam ne blé boo xam ne OGM lañ ko defee te ba pare da ngay yàq emploi yu bëri parce que ci borom carburant ba ci tracteur ba ci kuy béy ba ci engrais ba ñoo ñëpp ay employés lañ ba ci usine ba ñu koy def ba ñuy def emballage ba ñu koy def fret ba mu egsi fii donc yàq nga ci chaîne de au moins 10 emplois moo tax consommer local yàgg dañ koo wax mais ministère de la femme dañoo seetlu ñoom man bi ma nekkee xale li ñuy wax fii ay 74 76 yëpp man judduma j'étais pas née waaw mais remarqué naa bi ma nekkee ay primaire yooyu dañoo amoon thème dañuy xëy ñu ne fourneau ban ak suuf mais depuis 2000 ay années 80 yooyu amatuñu thème boo xam ne nekk na thème boo xam ne li ci ëpp daal xam alphabétisation la c'est très important ci la bokk ak violence faite aux femmes surtout ak genre équité ak autonomisation mais autonomisation mënoo ko am te defoo jigéen xam-xam bañ na ko ba diine l'islam nee na al ummu madrasati mais al ummu madrasati la femme est une école si la femme est une école vous ne mettez pas du savoir lan la consommer local mënu fi am moo tax on y donne du n'importe quoi loolu nag tey moo répercuté fii buñ daan béy tey ñu ñeme lekk te am na ñoo xam ne boo toggee mbaxal saalum ay complexe yu ngandalañu ñenn ñi boo toggee ñebbe ndambe ay complexe nga bëgguñu koo lekk dañuy préférer benn spaghetti bu ñu baxal wala ñu préférer kii nu ci ceeb boo xam ne bon valeur nutritive demeewul noonu tey nga ñëwaat tey ci diwlin bi ñun daan bi ñekkee xale daan nañ jég ay SAV ay yooyu jaañ faja buñ ko fi tegee nekk nañu ñun mais bi ñu waxoon dane dafay kii Sunayor ak Sonacos promettre ay ñaañi nangam ñaañi plus mais on a rien vu ñu gëmoon ko tey problème diwlin nu muy jar 1800 le litre ñoom ci lañ moom suuf mi ngi fi l'expérience est là la science est là ay ITA ñu ne ñoom ñëpp a ngi fi te ñoo ñëw lii suuf saa ngi fi Kajoor Joor fi ñëpp a ngi fi te mën nañ def ay stratégie yoo xam ne mën nañ béy gerte boo xam ne tey ñaañi bi tey moo gën a moins cher que diwlin bu ñuy indi bi depuis la Malaisie ak yooyu donc fii lañu si Covid bi la ñu waroon yeewu mais lii yëpp ñoo ñu ko yóbbee nga jël yàpp bi tamit c'était conjoncturel nekkul woon affaire kii bi c'est-à-dire entre courtier yeeg yooyu fii xar bi tamit xar kenn du laal
li ñuy may chance mooy coggal yi su coggal amul moom le citoyen kii lambda bi nga xam ne pouvoir d'achat am matewul dafay sonn tey bu ñu nee marché d'intérêt national xoolal ñu ngi ko inauguré man j'étais là-bas en 2019 léegi nii ñu ngi ci lan 2022 daaw dégg ngeen soble yi ñuy suur tey saaku soble mi ngi ci 10 000 sac pomme de terre 15 000 francs dangay xool loolu te fii lañ koy béy fii Podor bi yëpp ba ci Kolda dafa am ay kii yu bëri ay kuréel yu bëri Kolda dañ ko fay béy côté Anambé wala Alembe fii ñaay bi yëpp du jeex mais ñi ñëw ci côté bi pomme de terre bi la même chose te pomme de terre bu rafet lañ am léegi xoolal fu mu ñu yóbbee. ñi ngi koy béyee fii mënul gën a moins cher loolu Amina. waaw c'est quoi le problème nous on comprend pas ñun mënuñu comprendre daal te ñun jigéen moo ci gën a sonn te bu réew demee ne jigéen ñëpp wax nañ ko Banque mondiale ONU Femmes le président Macky Sall ministère de la buñ ne jigéen munoo jaar ci moom te sukkaliwoo réew te jigéen ñoo gën a sonn te boo jógee nga ne jàppale nga leen te chaque jour ñooy gën a dund lu metti parce que un fonctionnaire par exemple buy gagné 300 000 war ci fay luwaas ak dund mais bu diwlin bi xoolal diwlin jóge 1000 francs ba 800 mais yokkaluñ ko kii proportionnellement si salaire am yokkaluñ ko donc ñu ñooy débrouiller nga ñëwaat tey boo jëlee jën bi Sénégal rek moo la mënul wax defoon na ñëw benn sommet ak 17 pays africains avec ay gaay pêche ak yooyu mais Sénégal rek moo la mënul wax tant de licence de pêche la joxe aywa yabooy aywa jënu fiiriir kañ nga ko gëj a dégg ñi ngi defar ay quai de pêche mais dañuy transformer neewu fa kilo ko ca 400 la daan jar ba 600 ba ñaari at yee léegi ñu ngi jar 1600 1800 loolu lay jar kecca donc ñun on souffre dañ koy yóbbu non c'est-à-dire kilo kecca dama ne lu jógee 600 dem non ñebbe rek nañ jël ci ñebbe kilo 400 la daan jar ba léegi 900 800 700 ñetti at yi passé mais tey le kilo de ñebbe coûte 1300 moo gën a cher petit pois ba nga xam ne dañ koy indi bitim réew te prix bi doublé na ko mais xoolal loolu parce que moom lañ koy méngale parce que ce sont des aliments qui riches en protéines d'origine végétale ñoom ñaar la ñuy méngale te duñ ko fi béy donc pour wax la lépp cher même l'eau l'éducation à l'économie de l'eau c'est une obligation pour les ménages pour lii nii nga mën a wàññi sa yenn factures yi éducation à l'économie de l'énergie xam li ngay taal li ngay fay ñun suñu culture dañuy gaspiller ba mu ëpp éducation ci domaine yi yëpp mais suñu jógee ñu ne femme 90% dañoo suñuy doléance yi ñuy gën a ñu won ci télé beeg yooyu violence faite aux femmes mais ces violences là mais creuser source bi mais kër boo xam ne neexul amul ay dépenses coono nekk fa mais violence dafay am pour l'éviter il faut occuper la femme l'occuper comment éducation culinaire c'est important y'aurait de moins de maladies les maladies les plus coûteuses diabète cancer insuffisance rénale ak yooyu mais fu mu jógee développer industrie pharmaceutique en plus de l'Europe de l'Occident nous tombons malades mais lépp fee lañ koy jëlee ba pare ñu indil ñu seen lu bon ñu lekk ko ba pare ñu jënd ko prix bu cher ba pare ñu créé fi chômage bu bare donc nous on souffre ce côté yëpp on souffre ñun jigéen buñ jógee ñu naan jigéen mais c'est pas mais ministre du commerce rek la ñuy wax en général mais il est temps nag à chaque fois dama koy wax devant madame Aminata Assome Diatta je le dis parce que man il faut impliquer le ministre de la femme ñu leen koy impliquer parce que ñun loolu la ñu mën a may rek parce que tey bu ñu amoo benn xam-xam bu ñu indee mais y aurait moins de maladies te gis ngeen suñu plateau médical bi ni mu mel dama koy jël ci sama bopp rek man mes soins dama koy def à l'extérieur te man ñi ma koy defal à l'extérieur fii la ñuy jànge fii stagiaires yi fii lañ may tiim mais bu ma demee foofu ñoom koo ci wax mu ne la fii la jànge c'est pas normal donc suñu demaatee tamit nga ñëw ñu dem ci mbirum sécurité routière la même chose côté yëpp ñun
nous souffrons énormément. Amina, nous souffrons. Amina dégg nañ sa cri du cœur ndeysaan. Bon, on va revenir un peu à la Tabaski Tidiane. yow laay